jotaay koom-koom émission bi leen Trade FM indil di wax lépp lu jëm ci koom-koom alxamis bu jot Jibi Sène di dalal ay nit yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllum koom-koom di waxtaan ci lépp lu jëm ci mbay napp càmm infrastructure ak doxinu réew ci wàllu koom-koom jotaay koom-koom alxamis bu jot lay am 11h30 jàpp 13h ci Trade FM 88.1 la radio des affaires et de la consommation jotaay koom-koom ak Jibi Sène 12h moo jot foofu ca Médina Herbe moo jot foofu ca Grand Yoff mbokk yi comme ni ngeen ko annoncé woon ci semaine bi xam ngeen ko miin na fi ñëwaat na fi tey mooy Serigne Diaw mooy directeur Amina mooy chef de service régional du commerce bu Dakar Seydi Diaw ñu ngi lay nuyu ñëwaat nga sa kër tey. waaw ñoo ngi lay fay Jibi di nuyu waa kër gi yëpp commencé ko ba ci directeur bi. ba ci personnel bi ci suuf yëpp. di rafetlu ñëw bi fii te fii nekk na foo xam ne fu ma sawar a ñëw la. parce que ay xarit rek laa fi am. ak ay xamee. monsieur Diaw mais diggante bi aussi rajo bi de loin dégg nga ko woo nañ la plusieurs fois téléphone mais gis nga amélioration bi gis nga vous passez direct gis nga vidéo baa ngi jàll yaa ngi en direct ban am lan nga am envie nga wax ci innovation yooyu nga xam ne. waaw nga ko ci rajo bi. lii révolution la ci rajo bi. et puis day nekk loo xam ne xarale yu mujj yi moom ngeen di utiliser donc noonu la ñu leen di ñaanal mu gën a yokku vraiment. waaw mission bi yaay chef de service régional lan mooy responsable yan ñooy attribution yi nga xam ne parce que gis nañu am na directeur du commerce intérieur am na directeur du commerce extérieur mais am na chef de service yow yaay dox diggante lan mooy sa mission. waaw xam nga sunu mission. ni nga ko waxee léegi dafa nekk personnel la boo xam ne aussi dañ ñu déjee ci ministère du commerce ni nga ko waxee bu weesoo ministre bi am directeur commerce intérieur am chef de service régionaux yi am chef de service départementaux yi. donc ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi ñun ñooy bras armé ministère bi répression bi ñun ñoo koy def. contrôle bi ñun ñoo koy def régulation bi ñun ñoo koy def surveillance bi ñun ñoo koy def. donc ci lépp li nga xam ne lu ñuy lekk la lu ñuy naan donc ci diggante njënd ak njaay loolu moom suñu. région bi mën naa ne yaay coordonné si yeneen chef yi nekk ci département yaa leen di coordonné. yaay coordonné. waaw man li ma yor da nga koy xool li gouverneur Dakar yor rek. am lu mel noonu. voilà comme loolu la donc da ngay Dakar la département Dakar. Kër Massar. Guédiawaye Pikine ak Rufisque. talaata bi passé lañ doon màggal li nga xam ne mooy journée internationale de la consommation lan mooy consommation d'abord balaa ñuy egg ci kii bi ak journée bi lan muy illa di ko màggal. waaw xam nga loolu Nations Unies teg la donc à travers le monde la ñëpp a koy célébrer le 15 mars donc dafa baaxoon nag jour boobu. ñi nga xam ne ñoom ñooy association de consommateurs yi dañ ci def ay forum ak ay panel ak yooyu léeg-léeg ñu toogaat ci aussi waxtaan xool mën nañ ci def évaluation lu ñu defoon ci at mi ak bii di ñëw lan la ñu war a def ba xam def nañu jéego wala yooyu yëpp dañ ñu xayma daal seen bopp natt ci seen bopp xool problème de consommation yi aussi ñu koy mën a di yëkkatee mu gën a jóg ci kanam. nu ñuy mën a aussi aaree consommateurs yi yooyu ci la bokk. aaree consommation est-ce que Sénégal fii dëkk la boo xam ne respecté nañu wax droit de consommateur est-ce que respecté nañ ko. waaw xam nga loolu d'abord da ngay njëkk a dem ci principes fondamentaux des Nations Unies muy ay principes yoo xam ne Sénégal da ko ratifié donc. ko loo ratifié mooy wane ne yow. gëm nga ko ànd na ci li muy doxee. ndax Sénégal ci côté application respecté na ko fii. waaw parce que gis nga actuellement nii. soo xoolee sunu architecture. loi bu bees bi nga xam ne moom la ñu tëgg. loi bi dañ cee boole association de consommateurs yi bi ñu koy defar ñu dem ak ñoom Mbour def fa lël ñun ñu bokk tëgg ko. donc boo gisee ni ñu ko defee muy loi 2021-25 sur les prix la et la protection du consommateur donc ci boo xoolee ci njalbeen bi rek def nañ ci déjà waxu yamuñu ci prix rek dañ ne ak protection consommateur te ministre bi mu ñëwee aussi dafa gën a yaatal consommateur
créé na fi benn panel boo xam ne danañu rencontrer chaque mercredi. loolu mu tuddee ko task force. chaque mercredi dañu tase. bu weesoo loolu aussi tous les 2 mois dafa defal association de consommateurs yi benn ndaje moo xam ne bu ñu tuddee confiance. confiance. boo xam ne dañuy daje ñu waxtaan tey mun nañ jël ci daan ne nañu waxtaan ci système de régulation bi ni muy doxee ci marché bi gannaaw suba ñu daal di jël ci mbirum métrologie dañuy xool li nga xam ne moom moo nekk ci jamono période boobu li nga xam ne moom moo fay xew toujours ñu def ko thème. kon daal li ma mën a xam mooy ne tellement avec manque yi ñuy gis boo demee accueil bi dans les hôpitaux c'est difficile réseau téléphonique bi mën naa ne ça ne marche pas comme il faut transport bi jafe-jafe yi ñuy am yooyu yëpp parce que la nga ne daal vraiment Sénégal daal respecté nañu li nga xam ne moom isam. waaw parce que xam nga toujours est-il que dañu suñu liggéey day gën a xarañ parce que boo xoolee ça fait quelques mois. créé nañ beneen division parce que loi bi dafa am loi 66/48 boo xam ne produit alimentaire la concerné woon léegi nag bi ñuy réformer dañoo créé benn division boo xam ne contrôle qualité la produit non alimentaire ñu dugal ko foofu donc foofu dana jël en charge problème mu loyer yi problème mu école privée yi donc télécommunication bi fa lay dugg clinique privée yi yooyu yëpp foofoo koy jël léegi. waaw foofu Sénégalais ñoo leen ciy xaar bu baax waaye monsieur Diaw le ministre du commerce madame Assome Aminata Diatta suñu ministre dafa nekk en tournée jamono bi ci zone de Niayes bi ak zone agricole bi pour au moins xool naka lañ ndax commercialisation de nos produits mu ngi dox est-ce que tournée boobu lan moo wàll parce que tournée boobu dafa ñëw ci waxtum de yaakaar. waaw xam nga yëf yi ku nekk dafa am wàllam. buñ nee mbay mi. ministre de l'agriculture la donc semence yeeg engrais beeg yooyu yëpp moom moo koy toppatoo mais bu demee ba ñor ministère du commerce nag moom mooy jël parce que lépp luy njëkk ministère du commerce moo koy foofu lay taxawee donc tournée bi ci taxawaay boobu la bokk parce que tournée bi dafa baax ñu xool xam nga organisation de producteurs yi aussi liñ leen di wax chaque fois mooy dañu war a organiser wu. dafa am benn planning nag boo xam ne moom la ñuy tëral produit bu ñor ñu xam ne naka lañ koy defee voilà léegi soble bi pomme de terre bi actuellement ak carotte bi fi mu toll nii ñor na moo tax depuis le 10 janvier dañoo arrêté yi nga xam ne moom la ñuy jéggaani du fi dugg mu des suñu production voilà dañoo gelé léegi mu des suñu production mais ci suñu biir production boobu dafa am nu mu war a duggee aussi ci marché bi suñu bàyyee ñoom seen bopp rek daf ci am ñoo xam ne duñu jaay donc comme ni ñuy wax muy agro business bi ak petit producteurs yi léegi nag foofu dafa laaj organisation moo tax ARM foofu lay intervenir agence de régulation des marchés bu intervenir xam nga soble bi liñ leen wax ñi nga xam ne ñoo nekk à partir de Louga wàcc ci zone Niayes ñooñu même bu ñoree waruñu koo teel a dindi ci suuf si parce que boo ko dindee il faut nga dem jaay. mais bu ñoree aussi. bu ñoree non xam nga soble su ñoree lu mu bon war nga koo mën a wàccuwaat ci biir suuf si lu ëpp fukki fan ak juróom. te du yàqu fukki fan ak juróom. ay agrobusiness yaa ngi day tax agriculteur yaa ngi lay. voilà day tax mu wow. xam nga la fendi. voilà loo xam nga bu njëkk ba sunu jigéen ñi dañ doon wax soble bi daa bëri ndox looloo koy indi teel koo di génnee mais boo ko bàyyee ci biir suuf si fukki fan ak juróom te dootoo arrosé muy wow su génnee day nekk soble boo xam ne wow na te boobu mooy gën a conservation mooy gën a yàgg. technique boobu xamuñu ko woon. wala léegi nag am na ci ñu ko xam léegi nag moo tax dañ ne leen zone bi nekk ci Podor. buubee yooyu ñëw foofu dafa tàng. zone yi nga xam ne ñoom ñooy tàng ñoom ñoo war a njëkk a indi parce que dañu war a évacuer ñoom. muy ñëw au fur et à mesure ñuy indi ñuy wàcc si di wàcc si ba ñëw Potou ñëw zone Niayes
comme ça dañ nekk benn organisation boo xam ne ñëpp dañu respect planning bi te ku nekk da nga jaay kenn du am problème. kenn du am problème mais am naa yaakaar ne li ñuy ñun lu ñuy produire fii bu ñu am ci excédent am na ñu ko soxla lan mooy politique bi nga xam ne au moins ministère bi war na ko def à part tournée bi pour au moins ñu mën a alimenter zone yi nga xam ne ñoo ñu jógee Mauritanie gi ni soxla na xëy na Guinée Gambie et cetera xëy na soxla nañu. waaw booy fàttali est-ce que politique boobu aussi yaakaar am na benn ministre bu ko mosoon tànn. waaw loolu laa lay wax moom laa lay wax ne la booy fàttaliku. yóbbu woon nañ fi soble Côte d'Ivoire. donc yooyu c'est pas exclu mais il faut nga xam ne aussi pays yooyu aussi ñoom it dañuy bay mais ñun dañu am benn programme bu ñu tëral muy PRACAS 2. PRACAS bi ci programme boobu ñun dañuy viser d'abord l'autosuffisance parce que boo amul autosuffisance doo mën a dem jaayi bitim réew. mais bis bu ñu amee autosuffisance booba mën nañoo dem jaayi bitim réew mais actuellement nii depuis mbas bi mu ñëwee léegi ak guerre bi nekk fii fi mu dool nii lu nit di génnee amu fi lu ñu am dañ koo war a garder muy stock de sécurité la ñu war a def fi mu dool nii parce que réew yëpp dañu def ay restrictions fermer seen frontière seen production du génn parce que sama bopp ma la gën a du bañ naa balaa ngay génne li ñuy wax balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk voilà donc sunu production yi il faut ñu veiller ci ba nga xam dana des ci réew mi moom moo ñu gënal fi mu toll nii. ba nga xam ne dana des ci réew mi am na loo joxoñ sànq tudd ko mooy la guerre ñu commencé am nii aussitôt mën naa ne la ciment ñi nga xam ne ñooy yore cimenté yi aussitôt ñu ngi joxoñ comme am na usine boo xam ne parce que yokk na 2000 francs lan la conséquence la ñu mën a am. ñun ñii surtout suñu balance commerciale bi mën a am ci guerre bi nga xam ne déclenché wu na te ñu nga xalaat sax ne bu gënee ëpp ni mën na indi. xam nga yokk amagul fi may wax ak yow yokk amagul parce que dañ ko agité mais nit ñi dañoo xam ne ciment dafa nekk prix boo xam ne dañ koo homologué société bi mënul tëb yokk ciment il faut mu déposer cadre de prix ci administration bi d'abord su ko déposer administration bi ak technicien bi ñu saytu prix bi nga xam ne moom la industriel bi wax ne moom la bëgg a def. mais monsieur Diaw da ngay déglu télé da ngay déglu rajo damay déglu rajo. waaw dégg nga temps yi ñu ngi expliqué leen ñu ne. 2000 francs non dañ koo titre dañ ne on va vers la hausse du ciment. waaw mais attention ban réplique. boo ko xoolee wax naa ci waxati ci temps yëpp maa ngi ci. kon waxaat ko ci rajo bi nii ne. voilà ciment bi na nit ñi xam ne prix homologué la. alhamdulilah kenn mënta tëb yokk ko. balaa nga koy yokk comme ni ñu defoon ca farine ba. ak kii bi mburu mi. noonu la. parce que gis nga ba meññee yi bëggee yokk ñun tam dañu taxawoon bi ñu taxawee dem nañ ba def fi arrêt de production mais bu fekkoon ne mënoon nañu yokk ca saa su dañuy yokk mais mënuloo yokk te jaaroo ci administration bi déposer cadre de prix bi day wax lii lay jëndee matière première bi lii la may dëkkee prix de revient bi lii lay dikkee nga def sa calcul yëpp chargé yeeg yëpp indi jox ñu ñun tam ñu toog xool calcul yooyu yabal ay ndaw ca usine ba ñu dem xool dugg ci usine bi xool li mu wax ci kayit gi yëpp ne lii mooy wax ne dafa war a yokk ba xam jaadu na su jaadoo ñu soog a ñëw autoriser la nga yokk. wax nga sànq joxoñ nga leen mooy les boulangers. waaw jàpp jamono bi yëngu woon nañ trop ba mel ni enseignants yi lan dañ jékki-jékki affaire bi ne selew déggoo moo am wala dañuy waajalaat. waaw xam nga foofu aussi. dañ cee liggéey bu mucc ay département ministériel bi aussi di cee liggéey bu baax. parce que réunion yi nga xam ne moom la ñu war a def ak boulanger yëpp def nañ amoon na fi tuuti tolof parce que xam nga nit ki bu ngeen di waxtaan mu jékki-jékki rek daal di jël benn décision unilatérale daf lay jaaxal te loolu moo amoon parce que booba ñu ngi waxtaan pare wu ñu waxtaan ñu téye seen loxo mais boo xoolee sax sortie yi ñu doon def yëpp dañ ne leen ñun tëjuñu bunt bi ñëw leen ñu toog waxtaan bi ñu toogee dañu waxtaan comité technique ñu am lu ñu nas ci comité technique bi yóbbu ko ci conseil national de la consommation bi ñu fa waxtaanee ñu jubóog ñoom ci prix boo xam ne ñoom danañ ci gis seen bopp tamit population bi nga xam ne ñun moo tax ñu nekk fi tam gis ci seen bopp. et surtout population bi est-ce que dem ngeen bu baax calculer xool bu baax mburu yi nga xam ne ñoom la ñuy jox. waaw xam nga depuis bi ñu ko defee léegi. dafa am ay recommandations yi ñu tegoon. ne leen mburu mi
qualité bi il faut mu nekk ci poids bi il faut mu nekk ci donc ñun bañ ko defee léegi dañu jël service bi ñuy wax service de métrologie ñu indi ko ci ñun parce que ñooñu ñoom ñoo xarañ ci mbirum poids ñoom dañu yor balance yoo xam ne dafa am balance yu sophistiqué yoo xam ne doo ko gis pratiquement ci commerce bi yoo xam ne dañ ko yor léegi yooyu ñoom bu ñu ñëwee ak suñuy agent ñoom ñooy ànd léegi ci contrôle boulanger mais biñ ko defee léegi boulanger yi xam nañ ne ñi ngi leen di contrôler bu baax te taxawaay bi pratiquement chaque jour la boobaak léegi daanaka ñi ngi doxal. ñaareel bi am ngeen aussi retour ne que population bi daal am nañu satisfaction. waaw non population bi ci boppam bu ñu ko xoolee xam nañ ne mburu bi poids bi mat na qualité bi mat na. qualité bi mat na poids bi mat na mais balaa ñuy dugg ci alikalat bi nga xam naa danañ ko waxtaanee ci kanam mooy prix yi tey jii lan mooy situation suñuy marché yi ci à quelques jours du Ramadan. waaw actuellement li nekk ci marché bi ni ma la ko mën a waxee liñ ci am ci marché bi parce que dafay nekk loo xam ne lu jafe la mais ñun en tant que Sénégal ci boppam boo boolee Covid bi ak environnement international bu défavorable coût matière première yooyu yëpp boo ko boolee fret maritime bi ak ni muy jékki-jékkee yéeg ñun am nañu consommation plus de 3 mois actuellement parce que li ñu bëgg a consolider. 3 mois li ñu bëgg a consolider ñun. parce que li ñu yor nii ëpp na 3 mois. mais pour nga am consolidation bu baax plan de résilience bu baax il faut toujours nga romb 5 mois. donc moo tax temps yi yëpp ci comité des prix bi yi ñuy wax dafa benn bànqaas bu ñu tëral muy comité de veille et de prix temps yi yëpp ci la ñuy liggéey di xool. nu ñuy mën di sécuriser suñuy non seulement suñu production fii parce que boo xoolee sécurisation production bi mooy d'abord danañu nu ñuy booster suñu production moo tax président daa di def subvention bi mu def ci padi bi yokkal na leen léegi ñoom 130 la ñu nekkoon mu yokkaat ci 30 francs muy 160 francs léegi prix padi au producteur 2 francs yi mu defal ko industriel donc muy 162 boo xam ne léegi moom mooy dem ci padi. monsieur Diaw suñu bu nekkee 3 mois kese la ñu am en réserve suñu. non naa la li ñu yor ëpp na 3 mois. mais par exemple mais li am solo mooy ñu consolider pour 5 mois. waaw mais boo jëlee Chine nga xam ne am na réserve pour 20 ans yooyu boo tax da nga may ne xam naa différence bi yaatu na mais. waaw mais xam nga boo jëlee Chine. moom ci boppam moom mooy fausser marché bi parce que Chine. bu duggee ci marché bi jënd. prix yi day yéeg. léegi parce que marché bu ngeen tase. yow doo fa am dara. doo fa am dara te ñoom am nañ ci production yoo xam ne ñoom dañ ci am autosuffisance. ñun nag comme ni ma la ko waxee léegi ci prakas bi. muy ceeb bi muy soble muy pomme de terre yooyu yëpp dañ ciy viser pour autosuffisance. ci autosuffisance du ceeb bi. carotte def nañ ci production yi am solo. waaw ceeb bi aussi ba léegi mu ngi stagné de am naa ne aussi sénégalais yi bëgg nañ ko léegi yan matuwaay la nga yaakaar vous n'êtes pas dans l'agriculture mais yan matuwaay la nga yaakaar ne nguur gi moom la war a def ko gën a booster waat ceeb bi nga xam ne mooy moom rek la ko Sénégal. waaw xam nga sànq wax naa la ko. mooy subvention bi mu ci def. parce que loolu. xam nga man nekkoon naa Ndar daanaa siégé ci comité de fixation prix bi lañ daan joytu mooy ñoom 130 yi arrangé wu leen moo taxoon 130 yooyu nag comme daf fa yàggoon am ñu doon def ceeb ñu bàyyi ceeb bi wëlbatiku di def yi pomme de terre ak oignon léegi nag parce que dañ ne loolu prix boobu ñu leen joxoon 130 du prix rémunérateur léegi nag bi ko président yóbboo 162 parce que bi ñu koy def dañoo réunion ministère des finances ak ñoom foofu lañ jëlee ndogal bi yóbbu ko conseil des ministres ñu dem président daal conseil des ministres daal di koy jàllale. léegi ña nga xamoon ne bàyyi woon nañ ceeb bi danañ delluwaat ci ceeb bi parce que léegi ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp. te danañ ko booster te yaakaar nañ ne li ñuy am dana gën a yokk. parce que aussi dafa am ñoo xam ne benn production lañ daan def ci ceeb. parce que ceeb dafa am saison chaude ak hivernage bi am ñoo xam ne ñemewuñ ci woon dem parce que dañuy foog ne ceeb bi day lóor lu ëpp te dañuy bëri lu yàqu mais léegi dana ca am ñoo xam ne li dañ dem ci ñaari campagne muy campagne saison chaude bi daa def campagne aussi hivernage bi
voilà. loolu am na solo xam naa ne enquête balaa ñuy avancer ci leen ANSD def na benn enquête enquête yu mu doon def mu ngi doon def restitution ci démb lan mooy taxawaay surtout mu ngi doon waxtaan ci genre ak yeneen lan mooy taxawaayu jigéen ci commerce au Sénégal ndax jigéen yi parce que amoon na jamono lañ doon tiitaloo Las Palmas amoon na jamono lañ doon Dubaï même Banjul bii jamono boobu est-ce que yow mii nga xam ne da nga nekk ci milieu bi amatoo rêvé woo pour que Sénégal tolluwaat noonu wala léegi da nga bëgg daal vraiment suñuy devise ñu yemale ko xam nga yow boo may wax affaire Las Palmas affaire yooyu ak yooyu dañ lu ñuy jéggaani la waaw te loolu kenn du ko rafetlu parce que actuellement nii soo xoolee fii ci biir Sénégal am na ci ay femmes yoo xam ne ay capitaine d'industrie lañ actuellement au Sénégal ñi ngi ci liggéey bi bon bëgguma joxe tur mais am na ñoo xam ne ñi ngi ci diwlin ji am na ñoo xam ne ñi ngi ci waaw yaa ko wax na suñu jigéen voilà yaa ko wax ñu koy nuyu de passage voilà muy jigéen joo xam ne vraiment mi ngi liggéey lu am solo ci diw gi mi ngi ciy liggéey lu am solo te chaque fois bu ñu dajee rek bu jógee wàcc rek nga xam ni kii li muy liggéey xam na xam nga dama lu tax ma dellu foofu mooy ne jigéen bu amee doole ci réew dafay baax ñu muy man muy yooyu yëpp suñu yaay ñoo doon jënd biki ñu xam nga am na ci benn femme léeg-léeg sax nit ñi bu day dem bitim réew ñu ne ko yow looy liggéey mu ne jaay ginaar yow xam nga ko ki may wax. xamuma ko. déet xam nga ki may wax parce que mi ngi fii ci mbaaw gi fii rek. xam nga public parce que entreprise yi laay bañ di publicité lu buñ ko laajee nit ñi dañuy jaaxle. mais li mu am yëpp jaay ganaar ko. ba léegi muy def farine ak yëpp. waaw donc xam naa voilà mais il me semble que président de la République jóg na bu baax ci lii nga xam ne mooy loyer bi balaa ñuy egg ci panier de ménagère bi loyer bi dafa mel ni ça parfois dafay mbëkk benn miir di dellu si lan mooy problème bi. waaw xam nga depuis 2014 mën naa ne tout le temps si ça bloque. waaw xam nga 2014 président def jëloon ay mesures yu am solo. mais diggante bi gis nga coût de production matière première yeeg yëpp ñi ngi kii mais dañ tëral benn commission boo xam ne léegi moom mooy saytu loyer bi division bi ma la wax léegi muy DPNAS bu ñu créé bu bees léegi division boobu moom lañ jagleel léegi moom mooy saytu problème dossier bi voilà léegi dossier bi moom moo koy mais gis nga loyer yi balaa nga ci liggéey d'abord il faut nga réformer agence de location réformer leen agence yi aussi il faut ñu am benn tëgg texte bu bees boo xam ne day concerner agence yi parce que ci agence yi léeg-léeg nit ne la man dam lañ ma laaj 4 mois alors que jaaduwul 2 mois lañ la war a laaj benn mois bi mooy loyer bi beneen mois bi moom mooy caution bi fa la war a yem 2 mois rek lañ war a laaj yooyu yëpp gis nga boo xoolee temps yële sax madame le ministre jëloon na ci waaw ndogal daan ne léegi ku ñu laajati lépp ñaari weer na nga dem ci service compétent yi pour ñu régler. service compétent yooyu ñuy dalal tey Serigne Diaw muy chef de service régional bu région de Dakar ci jotaayu koom-koom tey Serigne démb xam nga yi ngay wax nag après ay jaaxle lay mujj dem maa ngi dégg quelque part ngay joxe benn numéro vert boo xam ne ku ko askan bi ku am jaaxle yooyu na ci dem boole ji loolu nga xam ne moo daal rek numéro vert boobu jot ci ba balaa ñuy dugg ci deuxième phase émission bi. waaw xam nga yii suñ ko tëralee chaque fois dañuy wax ne consommateur yi ñun mënuñu jël boutique bu nekk ñu teg fa benn contrôleur ci buntu boutique bu nekk. d'abord foofu damay wax ne consommateur bi ci boppam mooy contrôleur bu njëkk. mooy contrôleur bu njëkk ñun dañuy ñëw en appoint moo tax dañ naan leen am nañu numéro boo xam ne 33 821 12 18 képp koo xam ne ñëw nga ci boutique mu jaayee leneen lu dul prix yi nga xam ne moom la ñu fixé te foofu dañu defar ñun suñu bopp ñoo defar tableau prix yi ñoo ko defar ñoo jënd col bi suñu duggee ci boutique daal di xool fi nga xam ne bu nit ki duggee fa lay jàkkaarloo te day leer dana ko gis ñun ñu taf ko foofu donc publicité des prix bi sax dañ koo assurer pour nit ñi xam ko nit ku dugg ci boutique na nga njëkk a xool tableau bi fu mu nekk d'abord suñ la jaayee leneen lu génn tableau boobu nga woote 33 821 12 18. argument boobu commerçant yi di joxe en disant que suñu stock bi ba ñu koy jënd fekk dafa cher
lan ngay tontu ñun lan nga leen di. waaw mais yow bu ñu la joxee boobu argument waroon nga leen laaj ne leen suñu yokkee nu ngeen di def. sénégalais lambda bi moo lay laaj loolu Serigne Diaw tey jii mu ne boo ñëwee loolu réponse boobu la ñuy gën di recevoir ñoom ci. waaw xam nga argument boobu tontu naa ci tontooti ci. li ma lay wax parce que ba ñu nekkee ci régime de fixation des prix nga xam ne nekkuñu woon ci liberté des prix parce que actuellement libéralisation lañ nekk muy régime de liberté des prix bi ñu nekkee ci régime de fixation des prix nga xam ne lu toll 1000 articles dañ koo fixé su boobaa bu dara yokkee automatiquement dañ doon def système de calcul plus-value wala moins-value su fekkee ne yow yaa war a jox état bi jox la bu fekkee état bi moo la war a jox mu jox la. loolu lañ daan def mais bu ñu ñëwee ci régime de liberté des prix loolu dootu mën a appliqué wu suñu yokkee nga yokk suñu wàññee nga wàññi simple yomb na. même bu nekkoon ne jëndoon la nga jëndoon sax aussi. kooku parce que léeg-léeg bu ñu yokkee pourtant mën nga jënd léegi kii bi ci suba. ngoon gi ñu yokk. waaw mais da ngay xaar ne nga compensation. waaw mais doo xaar ne. lii kat dama koo jëndoon ca prix ba ñu wàññi. waaw naa ko jaay ci prix bi ñu wàññee. ba mu jeex ma soog a bu ma jëndaatee beneen. ma soog ko jaay ci commerce moom yaxanal rek la. voilà xam nga foofu toujours danaa koy wax. gis nga patriotisme dafa baax ci dëkk. surtout ci côté jaay. parce que yeneen réew yu bëri liñ ñu ëppalee mooy patriotisme. parce que ay Rwanda yi ñuy wax ay Chine yi ñuy cité en exemple mais dañu nekk peuple bu discipliné gis nga discipline lu ne moo ñu ko mën a may. tey jii bu fekkee ne yow ku nekk dafa war a ne man citoyen la man patriote laa ci réew mi man du ma xaar lan la ma sama réew di war a defal man dama war a xool lan laa war a defal réew mi tey jii bu ma jëndee benn saaku ceeb ak fi réew mi toll nii ma war koo jaay. même bu fekkee ne dañ la joxoon marge 1000 francs te mu wóor la yow boo tegee marge 500 francs da nga jigéen nga teg ci 500 francs parce que état bi xam nga def na fi sacrifice def 47 milliards. ñu jóge ci foofu mu tegaat 52 milliards ci taabal ji mais loolu ki nga xam ne moom mooy ménagère bi ki nga xam ne moo ne ci kër gi daf ko war a yëg te pour mu yëg ko dafa am fu muy jaar mu jaar ci importateur bi jaar ci grossiste bi jaar ci détaillant bi ku ci nekk da nga am pàcc boo war a jouer comme état def na sacrifice importateur bi na def sacrifice grossiste bi def sacrifice détaillant bi def sacrifice ku nekk marge bi nga am te loolu damay rafetlu dem président Idi Thiam wax na ko ci ndaje mi ne ñun ñëpp ku ci nekk na nga wàññi sa marge suñ ko defee ñu dimbalante parce que réew mi suñu réew la ñun ñoo ko bokk. yaakaaroon ne loolu ay génération yeneen ñi ñëw ngay waxal mais pas ñii nga xam ne peut-être dañuy toog ci seen alkaw ala li wat du bëgg toujours muy yokk xam naa. déedéet parce que ci génération bii ma lay wax. am na ci ñoo xam ne vraiment ñun dañ ñu yombalal liggéey bi. dañ ñu yombalal liggéey bi. te vraiment ñoo ak administration bi réeroowuñ danañ ñu wax loo xam ne yanu na maanaam. te vraiment danañ dox ci li nga xam ne administration bi moom la bëgg. te ñooñu ñëpp mun naa ci citer ay exemple yu fi nekk fii ci ay commerçant yoo xam ne ñooñu man mun naa considérer ne ñooñu ay patriote lañ te vraiment ñi ngi ciy dox te fii may wax ak yow nii sax am na ci ñoo xam ne ñi ngi réunion parce que pour xool naka la ñuy décongestionner port bi ba nga xam ne marchandise yi dafa am ñoo xam ne dafa war a dugg en priorité pour kii parce que fi may wax ak yow juróomi xam nga sànq maa ngi lay wax ne la dañu war a am juróomi weer donc pour sécuriser suñu produit kooku bu ñu ko defee dana baax. comme ça dana romb mois de juillet. juróomi bateau ceeb ñu ngi ci port bi actuellement. juróomi bateau ceeb bi dafay wone rek ne am na luy rëy lu rëy luy ñëw aussi koor gi nga xam ne jamono consommation la matuwaay yi est-ce que tey jii wax nañ ko sànq mais nga gën a yaatal rek est-ce que tey jii matuwaay yi. xam nga yi ñuy jël nii démb réunion bi ñu doon def ak ministre des finances ak ministre du commerce. ak importateurs yi def ak ñiy def suukar ñiy def diwlin ñiy def yooyu yëpp. démb réunion boobu ci la nekk. parce que di réunion boobu dañu xool nu ñuy sécuriser li nga xam ne moom la ñu am. yii war a ñëw aussi nu ñu koy sécuriser su fekkee ne ci réunion yooyu dañu waxtaan ak ñoom ñu xamal leen ne leen ñun ñëpp xam nañ ne conjoncture internationale bi métti na. métti na waaw. ku nekk nag da nga ciy def sa loxo.
ñu ne leen yéen lan ngeen yaakaar ne moom moo gën ñu am ay système yoo xam ne moom lañ doon waxtaanee ñii ñu ne compensation financière moo gën ñii ne ñu def centrale d'achat bu ñëpp bokk moo gën. voilà léegi bon mais pour produit bu ci nekk dañu xool li nga xam ne moom moo gën actuellement nii par exemple boo demee ci suukar si fi may wax ak yow compagnie sucrière am na 46 000 tonnes yoo xam ne mi ngi tege te ba léegi usine baa ngi tourné te fii ak ba le 15 mai usine bi day tourné production bi donc day continuer te fii ak le 15 bi danañ am 90 000 tonnes ci koo xam ne 20 000 tonnes moom la ñu xayma moom la ñuy lekk par mois donc suukar amuñu problème voilà compagnie sucrière ndigal yi nga xam ne moom la état bi joxe mi ngi ciy wéy kooku amul benn problème na nit ñi dem jëndi suukaram ñu ñëw tas ko ci dëkk bi te nit ñi respecté prix bi muy prix bi usine bi di prix gros bi di prix détail. di prix gros bi di prix usine bi di prix détail bi mais am na loo xam ne prix yooyu yëpp président jël na matuwaay pour am yenn produit yu mu wàññi mais ñu bëri dañuy xeeb loolu ay juróomi dana am ay 100 francs yoo xam ne mais loolu est-ce que nekkul communiqué vraiment ñu ngi def dara mais du mën a amal sénégalais bi njëriñ wala ma xam demi yu ndawaan yooyu lan la mën a répercuter ci panier ménagère. waaw xam nga boo xoolee année 2021 bii ñu génn soo xoolee li ñu def ci produit de base damay wax produit de base yépp état daanaka renoncé na ci plus de 125 milliards ñu ñëwati bi gis nga dugal na 52 milliards te am na yeneen yu muy dugalaat parce que lii di war a ñëw nii par exemple diwlin bi actuellement dafa jafe kenn mënu ko am donc diwlin ji di ñëw nii état bi dafa am lu mu ciy dugal dafa am loo xam ne lu ñuy wax avoir su ñu ñëwee dañ koy jël prix boo xam ne danañ mën a respecter prix détail bii nga xam ne moom la ñu fixé léegi li nga xam ne moom moo ci teg état bi daf leen koy defal avoir suñu indaatee yeneen chargement wala yeneen conteneur xaalis bi foofu lay dugg muy tourner donc moom la ñu def ceeb bi aussi bi ñu xoolee dafa am 25 000 tonnes yu ne ci port bi yoo xam ne état bi aussi noonu la koy dugalee li nga xam ne moom moo ciy teg aussi ñu daal leen koy jox donc yooyu yëpp donc du am benn problème ba nga xam ne danañ stabiliser marché bi donc il faut nit ñi parce que bu ñu xoolee suukar bi président bi muy ñëw 2012 waaw suukar bi ñuy def calcul bi prix bi 627 francs la génne woon donc 2012 loolu la génne woon ñu fixé ko 625 la nekkoon donc tableau baa ngi nii boo ko xoolee léegi 2012 suukar 625 la nekkoon. 2012 à nos jours. waaw léegi nag bi mu nekkee foofu. président bi mu ñëwee xam ngeen ne 2013 dafa ne moom dafa ne woon bu ñu ko falee moom day wàññi prix bi mu ñëwee dañu wàññi woon yëpp ci la ñu indi woon suukar si ñu def ko 575 boo xoolee juróom-ñetti at dara yokku fi du ceeb du diwlin du suukar juróom-ñetti at mais bi ko Covid bi ñëwee. mais ñëpp gis nañ ne marché pétrole bi di yéeg matière première yi yéeg fret maritime bi yéeg donc foofu état yëpp faaw ñu def ajustement Covid bi nekk fi ci la ñu def yenn ajustement yi xool li nga xam ne mënta ñàkk ci la état bi daal di def 47 milliards ñu fixé prix léegi yii prix yu mujj yi. daanaka boo xoolee à partir fi ñu toll nii yow boo xoolee baril de pétrole bi démb mi ngi ci $93 te yéegoon na demoon na ba 127 wàccaat na ñëw ci 93 day dem ak a dikk te loolu c'est intenable pour suñu dëkk yi moo tax effort bu état bi def bu ko kenn xeeb prix yi boo demee. tey réew yi ñu wër xam nga ñun suñu saaku farine ñi ngi koy jaayee 19 600
fii ci Sénégal mais boo demee ci réew yi ak saaku farine bi ñuy defaree mburu ak usine xam nga li Sénégal yi saaku farine bi saaku farine bi ñuy defaree mburu 25000 lay jar ci pays yi ñu wër. waaw mais li ma mënta comprendre. ñooñu dañ xam nga lu ñu def. ñooñu dañ def vérité des prix la ñu jëndee bu ñu ñëwee def coût assurance frais def seen prix de revient daal ne lii la daal di jaay. état bi dugg ci mais ñun suñu état dafa ne loolu bu ma defee vérité des prix tey jii bu defoon vérité des prix ñu dem ci saaku farine bi 25000 farine bi nga xam ne ñi ngi koy jaayee kii parce que état bi dafa bàyyi non seulement bàyyi droit de douane yóbbu ko zéro ba pare daal di jël TVA bi aussi nekkoon 18% mu indi ko zéro xam nga loolu d'abord état bu ko def te état boo xam ne recette fiscale nga war a dundee bërki démb gis nga ci ay corps yu bëri yuy laaj yokkute mais yokkute boobu yii état bi bàyyi da daan dugg foofu daana ko permettre pour mu mën a yokk salaire ñu def ay infrastructure parce que bu fekkee ne yow vraiment ku nite nga ku xam nu état di doxee da ngaa war a gërëm état bi parce que da nga naan kii engagement yooyu mu jël est-ce que dana ko mën a respecter te pour mu respecter ko ci droit de douane yi ak TVA yi fa la daan jóge mais état boo xam ne sa impôt wala sa droit de douane nga yóbbu ko zéro donc nit ñi nañu xoolaat bu baax li ñu war a def kay mooy ñu sant état bi bu baax a baax ci li mu def di ñaan nag Covid bi jeex tàkk guerre bi arrêté ñu delluwaat fa ñu nekkoon. mais am na loo xam ne daal naa leen jàppale pour ngeen mën a nelaw bu baax gannaaw xam nga tout le temps y a des commerçants verts yoo xam ne tout le temps boo waxee nii suba ñu def na leen te wax nga sànq ne mënu leen jël buntu bitig bu ne ngeen yo teg fa benn di contrôler am na corps bi fi nekkoon tuddoon agent de contrôle des prix daan ànd ak service d'hygiène ñuy dem di liggéey corps boobu est-ce que tey jii xalaatu leen ngeen dooleel ko gën ko yaatal recruter ko ay nit pour mën a def liggéey bi nga xam ne moom nga yaakaar ne dana gën a stabiliser yëf yi. waaw corps boobu ba léegi moo fi nekk. mais dañu dafa parce que xam nga bu njëkk ba contrôle de prix lañ doon wax. tur bi rek la ñu changé. tur bi rek la ñu changé parce que da ko tuddoon direction du contrôle économique. léegi nag ñu tuddee ko direction du commerce intérieur. agent ya fa nekkoon man fa laa newoon. donc direction contrôle économique laa nekkoon maa ngi fi léegi direction du commerce intérieur donc agent yaa ngi fi ba léegi mais dafa am benn agent pàcc agent yoo xam ne dañ leen tuddee woon corps des vérificateurs ñooñu daanaka ñoom ñoo sancoon service bi contrôle économique mais xam nga au fur et à mesure ñuy dem retraite dañu privilégié woon léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy nekk ENA la ñuy génnee muy commissaire aux enquêtes économiques ak contrôleur du contrôle économique ñoom ñoo fi ne mais xool nañ ne jamono day dox te nit ñi dañuy yokk besoin yi day yokk xool nañ ne léegi war nañu pour def maillage territoire Sénégal yépp ñu ubbiwaat corps vérificateur des contrôles du contrôle économique. Donc ñi ngi ci phase sélection bi. phase sélection boobu mooy aussi ànd na fekkoon na yéen ngeen yokk say service ngeen def plusieurs sorties à Dakar plusieurs sorties ndax mën nga ñu defal parce que émission baa ngi neex na lool mais ça tire vers la fin tey jii ndax mën nga ñu defal sa bilan sorties yi nga xam ne def la ko temps yi gannaaw bi ñu établir les prix jusqu'à présent. waaw loolu danaa ci sawar trop. te foofu aussi damay jaajëfal agent yi nga xam ne ñoo ne ci terrain bi parce que di jaajëfal aussi force de sécurité et de défense yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale parce que léeg-léeg mu am ay résistance yu métti ci terrain bi mais malgré tout agent yaa ngi koy dékku fii may wax ak yow nii bi ñu defee bilan bi démb bi ñu jëlee mesures yu mujj yi donc ci 2 semaines yi verbalisé nañ ci 703 commerçants yoo xam ne 703 commerçants yoo xam ne teg nañ leen daan fay nañu amende. mu tombe ñaar ci alal. waaw xam nga sawar ma nag di tudd kii bi moom parce que. donc ñun bëgg nañu xam alal boobu ñaata. waaw mais ak fan lay jëm bu si jaww bu si. ay millions la. yu ñoo xam ne recouvrer nañu ko. ci keesu donc def ko ci keesu trésor. effectivement keesu trésor lay dem. léegi est-ce que yéen les contrôles de prix laaj parce que bu nekkul woon ñoo ñuy ñambaas ci seen wet mooy force de l'ordre yi est-ce que am nañu droit est-ce que am nañu droit def police
est-ce que ñoom seen bu ñu àndul ak kenn est-ce que mën nañ def seen liggéey. bu ñu non parce que xam nga dafay nekk ay agent la yoo xam ne dañu assermenté. donc man mii wax ak yow fii par exemple dama am fonction officier de police. parce que loi bi moo ma ko may. et puis ni ñu ko waxee j'ai des prérogatives exorbitantes du droit laay exercer donc loi bi may na ma doole fi mu dool nii sama carte bi nga xam ne moom lañ ma defal dañ ci def serment bi ma xam ne moom laa def fu ma tourné ci dëkk bi fu ma amee problème dans le cadre ci sama biir liggéey force de sécurité bu ma tasee bu ma génnee sama carte dafa ma war a assister ma def sama liggéey donc loolu te ensuite état bi dafa créer li ñuy wax brigade mixte de contrôle léeg-léeg dañuy toog ba jëmmi jamono ñu boole service d'hygiène police gendarmerie commerce élevage ñu wàcc ci terrain bi def benn liggéey boo xam dañuy jël benn secteur daan ne tey moom la ñuy def ñun ñëpp ñooy bokk liggéey bi du ñu amul xàjj ak seen donc loolu la dañ koo créé muy ay brigade mixte yoo xam ne mi ngi fi. brigade mixte yoo xam ne mi ngi fi Amadou dañuy jël benn question bi ñu daal di ñëwaat ci yow Amadou Dia dawoon nga mais mën na koo rëcc Amadou Dia xam naa dañuy ñëwaat ci yow léegi gannaaw bi nga xamee ne def nañu lii nga xam ne mooy tour de table bi mooy parce que yow question yi ñooy mujjee mooy loi bi nga xam ne tegal ko ci plastique yi. newoon ngeen ne bu fi kenn jaayati ak muus mais muus loolu est-ce que les lois parfois du ñu judd rek ñu dee la loi sur les plastiques. non loi bi ñu ngi koy doxal ba léegi chaque jour bu ñu génnee xam nga. dafa amoon léegi ñu jaay nga dafa amoon plastique bu am solo bu duggoon. avant muy génn. léegi yooyu nag dañu nekkoon ci négociation ak ministre bi ne ñun kat dañoo jël loi bi fekk ne lii importé nañ ko ba pare. yaa ngi bañ lii fii dina. léegi nag mais xam nga loo gis waxtaan la. léegi ñu daan ne dañu bëgg ngeen may ñu lii nga xam ne jot na dugg ñu épuisé ko mais fi mu dool nii kenn dootul indi plastique. kenn dootul indi lii nga xam ne lii dafa duggoon ba pare la moom mooy nekk nii di circuler actuellement ñi nga xam ne ñoom ñooy def sachet ndox yi aussi dañ ne leen ñoom itam ñu tendre ci di ko def ci bouteille. parce que sachet ndox yi day jeex te boo gisee sachet ndox yi ñu defoon ko bu njëkk ba parce que choléra bi dafa sonaloon nit ñi da nga daan toog rek sa kër takk sa paanu ndox taxaw ci booru tali bi di ko jaay ba choléra bi di sonal nit ñi ci la ñu demoon ñu defar sachet ndox yooyu mais sachet ndox yooyu au fur et à mesure ñuy dem dafa war a disparaître léegi ñu jëm ci yëpp ñu def ko bouteille. nii daal stock bi fan la toll pour mu jeex. non stock bi ngi ci biir bon actuellement xaymawuma ko. parce que loolu il faut ma jokkoo ak service douane. loolu xalaatoo ñu yow boo demee fenn aussi ñu foofu demoon war nañu dañ la koy laajte yow. waaw mais xam nga loolu bu njëkk ba la fa nekkoon ci stock mënoon nañ ne lii moo duggoon. mais actuellement li ci bëri génn na te boo ko xoolee sax wàññeeku na parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy yor sachet place ñi ngi leen di teg daan. te ñu ngi leen teg daan yu métti lañ leen di teg. pour jeexal émission bi code de consommation yéen a ngi ciy liggéey depuis ay lan moo tax code boobu léegi mënuñ ko argumenté ñu teg ko ci marché bi au moins dañuy commencé di ko appliquer. waaw xam nga lan parce que année nga ciy liggéey lourdeur boobu lan moo ko waral texte yi dafa. waaw xam nga code boo ko xasee ba tëgg dafay jël texte yu bëri lay ëmb te bu fekkee ne yow da nga nekk ci. programme réformer texte yi il faut nga réformer texte yi ba pare ba xam ne texte yi noppi na nga soog ko mun def ci code ñun dañu nekk ci réforme ba nee naa la 2021 bi loi bu bees bi ci lay soog a génn 12 avril 2021 muy 2021-25 bi parce que ñi ngi doon liggéey ak loi 94-63 moom lañ doon liggéey décret bi it génn na mais dafa am yeneen réforme yoo xam ne sur les produits non alimentaires donc war nañ def réforme loi 66-48 bi war nañ ko réformer aussi 60-415 décret 60-415 bi nga xam ne moom mooy defar kii instrument de mesure yi loi boobu décret boobu moo ko régir yooyu yëpp réforme yooyu yëpp bu paree nag dañ koy tëgg def ko ci benn code. loolu la ñu ngi parce que am na comité bi mi ngi fi comme loi bi rek man maay assurer secrétariat comité bi donc bu ñu defee réforme texte yëpp ba mu génn
parce que am na ci texte yoo xam ne ñi ngi ci circuit bi suñu génnee ñu mën leen a boole parce que lu parewul mënoo ko def ci biir. dafa mel ni liggéey bi yéen ministère da ngeen ko aki mooy yéen def est-ce que association des consommateurs ñu ngi bokk nañ ci liggéey bi parce que dama gis ni weerante bi dafa bari diggante yéen ak. non ak ñun ak association de consommateurs yi amuñu benn problème. non mais am na. amuñu benn problème. parce que wax naa la ko ci sama njëlbeen wax. des ministres bi dafa teg cadre de concertation ak ñoom. bu weesoo conseil national de la consommation bi nga xam ne ci la ñuy dajeek ñoom di fixer prix yi toujours aussi teg nañu benn tous les 2 mois ñu tase te toujours dañ koy jàpp le 15 de chaque 2e mois bi ñu teg cadre de concertation bi ñuy wax confiance. donc foofu toujours dañuy daje. tey jii rek bi may ñëw fii gis nga ñi ngi may woo. donc ñun ak association de consommateurs amuñu benn problème. yaa ngi wax nga sànq on est da ngeen di liggéey chaque semaine ci benn ay restitution semaine bi ci lan ngeen gën a appesantir ci lan ngeen gën a dugg ci côté restitution yi ngeen doon def. waaw semaine bi li ñu kii wax naa la ko léegi mooy diwlin bi donc ak ceeb bi ci la ñu waxtaan pour xool naka lañ leen mën a sécuriser non seulement sécuriser li fi nekk parce que jël nañu texte yoo xam ne dañ ne diwlin bu mu génn territoire bi parce que li fi nekk comme doyul te ñu ngi wut leneen luñ ci yokk bu kenn génnee jiw léegi nag bu ñu li nga xam ne dafa nekk li fi nekk ñoom lañ koy sécuriser ñu xool aussi naka la ñuy jéggaani li nga xam ne moom la ñu soxla ba nga xam ne période bi ak Ramadan bi ñëw ba au-delà du mois de juillet. danañu traverser période boobu yépp ci jàmm. ci njëg yi aussi. diwlin boobu nga doon wax aussi bokk na ci li ngay xam mooy ñu ngi ko waxee sànq bari na ay unités yoo xam ne ñu ngi koy transformer ci àll bi mais pour defaraat ko ba labelliser ko mu doon diwlin bu ñu mën a commercialiser sur le plan international ça va poser problème tey jii am na ñuy jël risque sax di ko consommer noonu ci àll bi yooyu matuwaay yi est-ce que jël ngeen ko ba daal diwlin bi bu jógee ci gerte gi day ñëw ñu dugal ko ci ay camion ak yi ma xam ñu indi ko fi matuwaay yooyu est-ce que industrie yi ñu ngi liggéey ak aussi unité yooyu. waaw xam nga. yow sa mbokk yi soo leen waxee ne dañ ko war a raffiner ñu ne la ñun wala nga ni leen gerte gi dafa am aflatoxine. ñu ne la bañ juddoo ba léegi ñu ngi lekk gerte xamuñu di ci def mbaxalu saalum ak yooyu yëpp ba léegi ensuite ñu ne la moo tax dañuy jël brut bi di ko indi brut bi la ñuy jël di ko yóbbu ci usines yi ñu koy raffiner soog koo jaay xam naa mu ngi doog a ñëw Amadou Dia émission bi jeex na ñaari question pour yow rek def tour de table mel ak Seydi Diaw nga xam ne tey jii mooy chef de service régional du commerce du Sénégal. voilà merci beaucoup Djibi Sène di dalal encore une fois sunu invité monsieur Diaw Serigne Diaw comme ni ñu ko waxee yàgg nañ ko dégg si rajo bi tey nag dama nekkoon ci côté rédaction boo tax ma yéex a ñëw alors monsieur Diaw man dama lay laaj rek Dakar ni mu nekkee vraiment benn ci Sénégal ci monde bi est-ce que vraiment commerçant yi ñu ngi siy gis seen bopp su ma laajee question mooy damay gis à chaque fois dafa bëri yoo xamante ni commerçant yi dañ koy jànkonteel surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci comme ni ñu leen di woowee marchand ambulant wala tablier yi est-ce que vraiment ñu ngi siy gis seen bopp parce que Dakar capitale quand même boo xamante ni secteur activité bi dafa yëngu bu baax. waaw boo ko xoolee te président dafa teg benn politique bu am solo. daal di créer li ñuy wax programme de modernisation des marchés ñu dénk ko sama jigéen maa ngi koy nuyu passage yaay Fatou Diagne actuellement mi ngi ciy liggéey te dañu bëgg ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi ñëpp ñu wut fuñ leen dugal daal di créer ay marché yu moderne ñu dugg ci parce que kaw tali bi du njaay teguwul ci yoon parce que dafa rafetul taaruwul ci dëkk bi aussi il faut ñu nangu ñu defar ay marché yu moderne ñoom it ñu nangu jël marché yooyu dem dugg ci ñi ngi ciy liggéey te def nañ ci muy programme bu am solo xaalis bu bëri lañ ci def te nit ñi nangu nag bu ñu defaree place yooyu ñu approprié wu ko dem ci wàcc mbedd mi tali bi féex oto yi mën a daw nit ñi mën a dox tranquillement ci kaw trottoir yi dëkk bi féex
koom-koom bi mën a dox parce que loolu aussi dafa nekk ci loo xam ne embouteillage bi frein la ci koom-koom parce que su fekkee ne yow dafa am loo war a lijjanti te xam nga li ñuy wax time is money ñi ko américains yi waxee yow nga war a def 30 minutes pour dem sa banque diggante banque beeg port bi dara war a taxaw nga def fa 4 heures de temps yooyu nekk na yoo xam ne kenn mënu koo rafetlu. xam naa damay indi bi ci Amadou Dia rek amul dellu si yow mooy situation mu commerçant yi jóge woon Sandaga Sénégal yi amul culture dem wuti yëf yi fu sori gannaaw bañ leen lan mooy situation commerçant Sandaga yi est-ce que léegi population bi si acheteurs yi ñu ngi commencé dem ci ñoom est-ce que ñoom aussi accepté nañu toog seen place xaar fa yàlla léegi seen situation jamono bi waaw xam nga marché Sandaga ngay wax. noonu marché bi xam nga ñu ngi leen tuxal fii ci. waaw tuxal nañ leen. waaw mais xam nga marché bi dañ koy liggéeyaat. dañ koy liggéeyaat mais boobu ba léegi mën na am na ñu bëri ñoo xam ne. ci waaw mais xam nga booy liggéey dara. boo jëlee nit fenn da nga faaw nga am foo ko teg. mu toog fa fañ leen tege nii ndax li Amadou doon laaj sànq ndax jamono bii nit ñi mi am na nekkat na léegi Sandaga bis ba nit ñaa ngi fay dem lañ doon am fële di fa am plaisir bi ñu doon am fële ak machine yi ñu doon am fële ñu ngi am situation boobu mu ngi moom la ñu am. waaw xam nga cadre bi ñu amoon amatuñu ko. il faut reconnaître cadre bi ñu am na loo xam dana sooxe. mais moog liggéey bee ànd. parce que lépp looy liggéey il faut ngeen sóoraale conséquences muy dana am effet positif am effet négatif bi mais noonu la parce que wat gaal ak yëgoo la aussi tànk day tàlli wala mu banku rek loolu la moo mën a. tontoo leen la ñoom daal xam naa ne daal Amadou waaw. parce que faaw ñu def sacrifice aussi le temps que ñu pare marché Sandaga ñu mën a duggaat jël seen i place. c'est vrai que dañ leen affecté. lañ daan am. amatuñu ko. mais nag moog liggéey bi ñoo ànd. parce que aussi état dafa am des raisons yoo xam ne raison sécuritaire. yoo xam ne moom moo koy war a jël. parce que balaa bâtiment bi di daanu ci kaw nit yow état bi ci moom yaa war a. jël matuwaay te nit ñi aussi bu état bi defee loolu dañu war a xam ne seen sécurité moo tax état bi def ko. ñoom it dañ ko cee war a jàppale. xam naa waa Siagro yi ñu ngi def signe Amadou xanaa ñu dellu ci yow rek le temps que nga ñëw après. ñu mën a terminer émission bi waaw. vraiment bon man tey moom contribution boobu rek laa amoon. xanaa di sant di gërëm invité bi rek ak yow Djiby Sène ak tous les auditeurs. tey ëffal nga ma mais nag noonu la ñu ngi lay gërëm di la sant parce que di xamal ñëpp ne sa utilité ci rajo bi aussi yow soow nga mën nañ la naan sans sucre mën nañ la naan avec sucre Amadou Dia di la gërëm di la sant Seydi Dia lan mooy doon sa jaww lan mooy doon sa dernière question. waaw di boobu loolu sama dernier mot damay woo ñëpp donc du ma yam sax ci opérateur économique sénégalais yëpp laay woo ne leen kat état bi jël na ay mesures yu révolutionnaires vraiment def ko ci dund bi te mesures yi mu jël defu ko ci dund kese daf koo def ci yeneen secteur muy santé muy éducation muy infrastructure muy sport yëpp te dañu war a xam ne secteur bu ne dafa am wàllam boo xam ne état bi daf ko war a jox donc bu état bi jëlee lu mel nii jël 52 milliards def ko ci pour dund bi woyof ñëpp dañ ko war a saluer aussi jàppale ko ci di woo ñëpp ñu li nga xam ne moom moo ñu boole ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñëpp ñu affirmer seen patriotisme nekk ay citoyens daal di jàpp ci liggéey bi pour suñu réew mën a jëm kanam. pour suñu réew parce que yeneen réew yi ñuy tudd yëpp muy Rwanda muy Chine li ñu am yëpp discipline moo leen ko may donc suñu amul discipline ci la lépp xaj donc maa ngi ñaanal ñëpp jàmm donc di ñaan vraiment lii nga xam ne mesures yi moom la état bi jël ñëpp wéy ci ndigal yi problème du am fenn te yàlla musal ñu ci mbas mi nga xam ne mi ngi fi aussi vraiment mu jeex tàkk guerre bi aussi jeex ku nekk dellu ci sa sago. Serigne Diaw di la gërëm di la sant bu baax ci farlu bi ci sa fonk yi aussi sa patriotisme parce que li ngay def yëpp liggéey patriote la partout ñu ngi lay dégg ci onde yi ngay jàllale message bi nga xam ne état de war na la xanaa li ngay def lii état bi def la ci. waaw xam nga man. parce que plus ngay def man dama war a sant état. parce que fi ma egsi nii tey gis nga yëf yi du luñ lay fay mais xam nga léeg-léeg ngay am retour rek buy jógee ci nit ñi
wala jógee ci autorités yi rek dafa doy. dafa doy satisfaction morale boobu. te nag ñetti décoration am naa ko donc loolu rek mooy wane ne ñii xam ne yaa ngi liggéey te vraiment loolu kenn waru ko xeeb parce que yëf yi du matériel rek mais boo amee satisfaction morale bërki démb man maa dem toog ci numéro bi su woowee daal ne ko kan laay waxal mu ne Diaw mu ne maa ki ma dégg ci rajo bi mu ne yàlla na la yàlla fay li ngay defal ñun nga koy defal pilaay bu ñu la déggee sax suñu xol sedd na loolu rek doy na soxlawuma xaalis. doy na di la gërëm aussi xam naa ne ci kër gi nga bokk mais xarit waa kër gi nga Amadou Dia jërëjëf division bi dimanche la balaa booba yàlla defal leen jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jotaay koom-koom émission bi leen Xel FM indil di wax lépp lu jëm ci koom-koom alxamis bu jot Jibi Sène di dalal ay nit yu seen xam-xam